jërëjëf suñu mbokku téléspectateur yu Bantamba TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di amaat mbégte ak contentement bu mag mbokk yi jàkkaarloowaat ak yéen di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal sutura di leen ñaanal mucc ci weeru koor gi ñu nekk yàlla suñu borom mi nga xamante ne dara tëwu ko yàlla na yàlla suñu borom nangul na suñu koor nangul na suñu jaamu yàlla te yàlla dimbali nu may nu yàgg ko fekke koor gi bañ a doon suñu mujjanteelu koor yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla boole defal yàlla mi borom jàmm nag te ku mu jox jàmm nga am ko yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi ci barkeent yàlla Muhammad ndax ñu ngi jëm ci ay élection dimanche le 24 mars nekk bés boo xamante ni mooy bésu élection présidentielle yi ñu ñaanal réew mi jàmm di ñaan ci réew mi jàmm encore une fois yàlla def jàmm ci réew mi élection yi ñu voté ko ci jàmm mu jeex ci jàmm ko gagné ñu félicité la ku nu gagné nga muñ te xam ni loolu la yàlla dogal loolu muy réew mi te loolu moo yàgga doon réew mi bu kenn yee fitna nanu ànd ñu ñëpp joxante loxo bokk ndey bokk bàyyi ku ci ne am nga droit def sa choix demal nga voteel ko kee ka mu tànn nga bàyyi ko mu voteel ko ki gañe ñu félicité ko ki gañewul nag ñu encouragé ko mu xaar beneen yoon mbokk yi nag tey dañu dalal un grand mara dañu dalal ñaankat dañu dalal koo xamante ni macha allah ci wàllu bayre ci wàllu seet ci wàllu kaaraange ci wàllu cat wàllu papier wàllu nopp yàgg na ci yëngu jigéen ju taxaw jigéen ju amul doom nekk ci ndaanaan boo xamante ni waaw kenn dootu ko naatable mu def ay preuve yu bare bari nag mbokk yi tey kooku mooy sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada tey moom la ñu dalal sëñ Abdou Lahad maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi ñuy seetaan. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wa bi kalaami wa bil ishaarati ihdil muridin yatlubul inaara ginnaaw bu ñu sant yàlla julliti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaanal Cheikh Mahamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànn wér di ko ñaanal président de la république bu Sénégal di ko ñaanal mboolem askanu Sénégal gépp ak mboolem kër kilifa yi diine yëpp sëñ bi di fas yéene Cheikh yow jotaayu xam-xam bi incha allahu taala. est-ce que mën nañu xam balaa ñuy dugg ci biir waxtaan bi kan mooy sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada. waaw jërëjëf loolu dinañ ci am luñ ci mën a tontu rek sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada as ndongo la su dëkk Touba juddoo Touba màggee Touba yaroo fa jànge fa kooku moo toog fii tey fas yéene waxtaan ak nit ñi ci xam-xamu asraar waaw kooku moom moo fas yéene toog fii tey waxtaan ak nit ñi ci xam-xamu aslaar xam-xamu aslaar mooy ban xam-xam. xam-xamu asraar mooy xam-xam bi nit ki di sukkandiku bu amee tawat dem ci ab sëriñ mu bindal ko loo xamante ni bu ko jëfandikoo dina wér mooy xam-xam boo xamante ni nit ki bu bëggee xam lan mooy biddiwam wala lan mooy tabiaam moo koy xamal mooy xamal nit ki suy dugg ci mbir ndax dina ci am ndam wala du ci am ndam mooy may nit ki kaaraange ba dara du ko mën a yàqal mooy may nit ki bayra ba nit ki mën a ubbeeku ci lim nekk ak secteur bi mën a doon mooy lu yaatu loo xam te ne xëy na suñ duggee dafa yaatu waaw dafa yaatu aslaar dafa yaatu dafa bari ay buntu bari ay yoon suñ duggee ci biir waxtaan wi leen ci gën a yaatal incha allah pour nit ñi gën ko mën a comprendre. tey bu ma duggee tey ci wàllu aslaar ci wàllu seet tey ma ñëwoon bëgg nga seetal ma sëñ Abdou Lahad. waaw wàllu seet moom nin koy defee mooy nit ki saa yu la wootee wala mu dox ay tànkam ba ci yow ñëw ni dama bëgg ku ma seetal leen koy laaj leen kese mooy turam ak santam ak at yi mu am ak tur waajuram bu jigéen boo ko defee ñu seet gi ni seet nag listixaar lay doon mooy lu nga xamante ni dafa am heure bu ñu koy def ci guddi gi def gi ñu koy defee bii set kenn di leen ko mën a defal
bu ko defee nag loolu nag suñu la ci seetalee ba xoolal la lépp lu dëpp ak lu ñu la wax yàlla dogalee nga def ko ci kàttu yàlla ak mbaaxam noonu nga koy gisee bu yàlla dogalee defoo ko xëy na mën naa amee ci beneen façon boo xam ne mën naa dal ci yow waaw ndax seet dafa bari ay façon ndax alxuraan dafa waxoon ni faman yastami al-aana yajid lahu shihaban rasdan am na ci seet yoo xamante ni nit ki da koy seet tey mu jox ko lu positif bu subaa nit ki seet ko mu jox ko lu négatif googu seet nag yorunu ko moo tax jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi daana seeta ci ñetti wurngal yoo xamante ni boo doon jàpp yoon di dem baa ngay tukki wala ngay jënd aw fas wala ngay jënd dara baa ngay wut soxna boo yëngalee bu taxawee ci al-aana mooy baax na bu taxawee ci an-naahi mooy baaxut su taxawee ci al-mutarabis nag mooy nëgg-nëggul ba beneen yoon moo tax alxuraan ñëwoon ni fa man yastami' al-aana yajid lahu shihaban rasdan am na ci seet yoo xamante ni day positif rek bu saa mu négatif loolu nag mooy loo xamante ni tey mën naa antu ni ko nit ko bëggee bu subaa mu bañ a antu waaye nag dañoo yorul googu seet ndax boo demaatee ci biir alxuraan suñu borom subhaanahu wa taala mu ngi wax ni wa bil asaarihim yastaghfiruuna wa fi amwaalihim haqqun li saa'ili wa mahruumi yàlla wax na ci alxuraan ni am na ci heure boo xamante ni lépp lu ma ci waay ñaan ma may la ko waaye lépp lu ci waay seetit ma wan la ko seet googu nag moom la yor mooy waral ñaari xew-xewi réew yi dañ ci façon jëfandikoo yoo xamante ni mooy waral saa yu yàlla dogalee ñu dox ba àgg ci loola rek lan wax dëppoo ak loola mu mel noonu ñu nuy seetaan tamit partout dans le monde te xam nu ci wàllu ñaan yàlla ñu jëflante ñoom xam nañ baax li ñu ci yàlla may maanaam tey ji ku nekk tey ji koo xam ne nekkul fii ci réew mi mënul jote ci sëñ Abdou Lahad Diouf tey ku nekk ci bitim réew bëgg nga sëñ Abdou Lahad Gaye nekk ci bitim réew bëgg nga seetal ko waaw ku nekk bitim réew bëgg ñu seetal ko day woote rek ci numéro yi bu wootee dañuy jot ay ndaw yoo xamante ni dinañ ko leeralal liggéey bi ni muy doxee bu jaaree ci yoon rek des na ko seetal te bu baax des na ci mën a jot insha Allah rabbi waaw fu waay mën a nekk ci àdduna rek suñu jëflante ci wàll woowu ni nga ko bëgg dana ko amee sëñ Abdou Lahad tey maanaam ndaw lu bëgg kaaraange ñëw ci sëñ Abdou Lahad Diouf parce que bëri na ci maaraa yoo xamante ni du ci lépp la ñuy yëngu de waaw kaaraange moom waaw day loo xamante ni lu am solo la ci nit ki ndax nit ki su amul kaaraange li mu bëgg ci wàllu àddinaam mën naa bari ay gàllankoor ndax bi suñu borom bindee ruu yi wax alastu bi rabbikum xaalu balaa la def ci nit ki li mu war a am ci àddina fi mu war a jaar ak jafe-jafe yëpp waaye nag ci biir loolu nit ki dafa am sabab boo xamante ni moo war diggante ak jëmmam suñu sall dara wax ni doomu aadama ñaari biir la am biir bi nga xamante ni mooy bàmmeeram lu mu fa defut du ko fekk biiru boppam bi nag yàlla moo ko sàkkal te li ko war la moom moo ko ci def kon nit ki sabab bi rek lañ ko sant ngir mu def ko alxuraan dafa wax ni inna allaha la yuslihu amalal mufsidina yàlla wax na ne du yëwénal mukk pexem yàqkat yi kon yàlla xamoon na ni am na nit ñoo xam ci àddina def nit lu bon gàllankoor nit yàq nit rek moo leen tax a jóg moo tax ci biir alxuraan suñu borom fàgg loolu boo demee ci alxuraan am na ci ay aayaar yoo xam te ni suñ la ko bindalee mu ànd ak yi mu war a àndal moo xam kuy sangu la boo ko sangoo dina am kaaraange ba kenn du ko mën dara kon yow gis nga ni ci réew mi ñu nekk bëri na ci ndaw ñi ñoo xamante ni ñàkk kaaraange moo leen indil yenn gàllankoor bari na ndaw yoo xamante ni danga naan leen jàkk wala nga xam seen tur ndax suñ ko boo xasee xam turam rek mën nga xam ban tabian la bokk ak lan mooy biddoom da nga xam ne kii dafa am lu nekk ci moom muy wàllu kaaraange muy wàllu loo xam te ne jafe-jafe la tolof-tolof yi nekk ci moom loolu ñàkk kaaraange rek moo koy jural da nga gis ndaw loo xamante ni day am xëy maam day am ubbeeku mais da nga xam ne kii ñaan moo nekk ci moom moo waral mbiram dox nii waaw loolu dafa am kon ndaw dafa war a ñaan ndaw dafa war a ñaan lu protéger boppam kaaraange d'abord waaw protéger boppam mooy kaaraange ba nga xamante ni lenn lu ko yàqal ci àdduna du mën a day ak moom wala saa yoo day ak moom dina nekk loo xamante ne looy mën a invité la ba du la mën a yàqal lu bari bari na ndaw yu tardé ñàkk kaaraange rek moo leen tardé ci wàllu àdduna waaw parce que nag loolu nag li ci waral mooy nit ñi dañoo ñàkk a def dëgg-dëgg taxaw ci wàllu xam-xam boobu may ko yitte ji ñu ko war a may loolu moo koy waral waaye buñ ko xamee woon noonu dina am ndaw ñu bari ñoo xam ne dina réussir seen àdduna te liñ bëgg li ëllëg dinañ ko am. kaaraange goo xam ne man du ma def kenn dara waaye dinaa aar sama bopp utal sama bopp kaaraange ba ku ma def dara rek di nga ko gis. loolu am na boo xamante ne kaaraange rek la doon
kenn du la mën a yàqal rek. am boo xamante ne nag kenn du la mën a yàqal te ku ko def day këpp ci kawam. loolu liggéey bi ñu ci liggéeyee dañ koy suul ci bàmmeel bu bees ñetti fan. nga ko sulee boole ko yi àndal nga jëfandikoo ko képp koo xamante ni daf laa jël dara di la ko teg loolu day këppaat ci kawam. waaw te kenn du la mën a dara. te kenn du la mën a dara. kenn du la mën a dara. am ci boo xamante ni kaaraange rek la. am boo xamante ni kaaraange la waaye def kenn du mën ceew dara. maanaam kenn du mën ceew dara mais du ëppatiku dem ci kaw. du ëppatiku dem ci keneen. waaw ci dem ci loolu moo baax loolu moo baax. non maanaam bee du dem ci keneen sax mais ci ki la ko doon def rek ca lay dem. ci ki la ko doon def ca lay dem laa ma ne am na ci boo xamante ni kaaraange la boo xamante ni maanaam yow mën na la aar ba nga xam ne. kenn du mën ceew dara lépp lu la waay def. du yegsi ci yow. waaw waaye tamit du répété wu ci moom. du répété wu ci moom waaw kay foofu laa bëgg a waxee. parce que alxuraan dafa yaatu. waaw ndax wa fawqa kulli zi ilmin alim xam-xam boo gis ci alxuraan rek am na beneen bu gën a kawe boobu. moo tax kenn ku ci nekk dafa am loo ci jël rek li nga ci xam di ci doxal am na ku la gën a kawe xam-xam boobu kooku nee parce que alxuraan noonu la toll. waaw loolu liggéey ko jafe na. waaw liggéey ko jafewut ndax tey toog gi ñu toog ni di waxtaan nga may posé question ma lay tontu. dafa naa jëfewut ci yow lu yomb la ci yow. kon ñun li nekk muy xam-xam bi ñuy jëfandikoo nga xam mooy sunu bokk na ci suñuy métier. li ñuy def lu yomb la ci ndax luñ jàng la xam ko. ñun mokkale Faatiha lañ ko xamee. saa yu nit ki ñëwee ñu xam li ñu ko war defal dañ cey jubal directement defal ko loolu mën koo gis. du lu jafe. waaw li jafe nag mooy li nit ki di làmbaatu. wala nit ki maîtriser wu. loolu moom ci secteur bu mën a doon rek dina jafe ci nit ki. waaye nit ki li mu xam am ci xam-xam bu leer ak fu mu ko mën a fekk muy guddi mu bëccëg muy suba ngoon saa yu jëflante ak nit ki ni mu war jëflante moom noonu la koy gisee ci résultat. noonu la koy gisee sëñ Blaat maanaam kaaraange lu jar la ci gone ci ndaw yi parce que bëri na ci ndaw yi ñoo xamante ni ñàkk kaaraange moo leen indi gàllankoor yu bari mais am na beneen boo xamante ni sonal na ndaw yi réew mi muy cat li mu sonal li mu gàllankoor ci ndaw yi réew mi dafa bari. waaw cat moom day loo xamante ni daanaka ndaw lu tàdd moo la tàdd. ndax yenn saa yi nga gis nit koo xamante ni day tàmbali dara mbiram dox lool ñëpp am ci yéem mu xëy rek ni crasse ñàkk lépp loolu cat daf koy def waaw te cat yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne al balaa muwakkalun bi lisaan balaa bi gën a bon mooy nit ñi tudd sootul seen làmmañ ci te yonent bi waxoon na ni suulu maa fi xuburi min al ayni yonent bi ne woon ne ceerub ñu nekk ci bàmmeel boo leen xaajoon ñetti xaaj ñaari xaaj yi cat moo leen ko yóbbu kon cat yàlla ci yàlla mos mbir la moo xam te ne lu am la lu wér la lu mën a fànq la nag day nekk loo xam te ne nag kenn du ko dindi ci nit ki ba mu set ndax nit saa yu dindee ci moom cat ba mu set mooy day faatu waaw ndax doomu aadama bi ni muy yokkee day ànd ak cat waaye nag man bokk li ma lay defal ci ñaan laa koy tënk mu mën a ànd ak yow di la sirwaaye ba cat du la mën a yàqal mais day wéy di la ko firi ci loolu. cat yomb naa faj ci nit. waaw cat yomb naa faj ndax am na ci ayat alxuraan yoo xam te ni lu demee ni wa in yakaadu llaziina kafaru la yasluquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquulu innahu la majnuun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin. am na reen bu mu àndal. am lim yu ñu koy bind. loolu lu garaaw la ci cat. sëñ bi daanaan nga. waaw bu ko defee. wàllu woowu moom liñ ci doxal rek leen kese la. man damay faral di dégg ñu naan Faatiha bu nu dugal wa in yakaadu. lu baax la. ci cat. moo tax li mu indilee wa in yakaadu bi ak reen bi ngay wax. ci laa xam ne daanaan dëgg. waaw loolu moom. mën naa bëri loolu maanaam des fois nga gis nit koo xam ne da nga ko naan jàq xam ni kii cata ko téye. waaw mais suñu dindi ko dina yomb. su lu gaaw sax. dindi ko ba yàqu-yàqu yi mën a denc moom loolu yomb la. loolu du lu garaaw sax mooy li ma la sànq rek seen ki li mu xam day yomb ci moom loolu. mais dina li nga xamul bëgg caa nekk nag saa su nekk mooy indi jafe-jafe yi secteur boo dem nag loolu fa am. mooy day am nit ñoo xamante ni dañuy buggoo dara wala ñu koy wootoo te xamuñu ko mënuñu ko loolu mooy jafe-jafe mais wàllu ñaan yàlla amul lu ci gaaw ndax yàlla moo yor ay mbiram seet doomu aadama yi ñu ko bëgg te mu neex ci jëmm mu jël loolu jox leen ko. des fois nga gis ko cat topp ba papier bu dul papier jinne lijjanti ni ko. ambassade bu dul ambassade déposé na fa ay papier ñu bañ. waaw loolu day am loolu neex maa lijjanti.
waaw loolu neex naa lijjanti maanaam wàllu. sëñ bi loolu neex naa lijjanti. wàllu kayit moom. ginnaaw bu la ci seetalee. bu aajee sarax ñu digale ko nga def ko. liñ ciy ñaan suñ la ko ñaanalee ni nga ko bëgg nga koy amee. ndax fad'u llaaha muxlisiina lahu diina walaw karihal kaafiruun. yàlla dafa wax ni ñaan leen may leen te ngeen bàyyi ñi gëmul di weddi. te ngeen bàyyi. ñi gëmul di weddi. ñi gëmul di weddi. waaw. te alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub la alxuraan wax. alxuraan nee na lépp loo gis ci ñaan lay jaaxal. kon kayit moo xam visa la nit ki bëgg ngir tukki wala nit ki nekk biti réew ak réew mu mën a nekk ci àdduna bëgg ay kayit ngir mën a ñibbisaat ci njabootam. saa yu jokkoo ñun liñ ko ciy defal ci wàllu seet bu ñu ko defalee ba noppi sarax yi ñu koy digal su ko defee ñaan yi ñu koy ñaanal suñ ko ñaanalee loolu mu bëgg dina ko amee ni mu ko bëggee. nit mën naa nekk ci bitim réew di lijjanti ay kayit bu jokkoo sëñ Abdou Lahad Gaye borom iraada. boo ko ci defee la ñaan am nga ci yaakaar ni mën naa jot ci papier. li ëpp ci liñ ciy jëflanteel noonu sax lay demee yaakaar ji dañ koo paase. maanaam dañ ci am yaqin ni suñ la ci ñaanalee rek loolu day saafara. waaw. ba ci xale yi ne fii tey jii bu bëgg visa yàgg déposé kenn mayu leen ñu ñëw indil la papier yi ne la sëriñ bi defal ñu ci ñaan. boo ñëwoon sama kër da nga fekk jàllu ay passeport yoo xam ne ay nit la pour tukki rek tax ñu koy indi. fan yi ñu koy téye suñ ko téyee ba joxaat la ko yi ñu war a ànd yëpp suñ la ko boole jox la ko boo déposé visa ñu may la ko ci kàttu yàlla ndax loolu dara. defal nga ko ay nit ba taay. ñoo ko defal ci kenn xamul tool xam nga ñaan moom day secret. moo tax kenn sañ wax diw. wala diw maam defal waaw waaye bu doon loolu mën na sa ko wax. ndax loolu fi ñu koy tënk rek mooy laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. yàlla dafa wax ci alxuraan ni tegul kenn lu mënut. comme yàlla tegul kenn lu mënut nag bu ñu toogee fi di waxtaan ak nit ñi leen di wax loo xamante ni lu mën a nekk la loolu man la lu ñu xam la ba saa yu nit ki bàyyee yitteem ñëw si ñun mën a am loolee ñu ngi ko bëggee. non man kay sëñ bi man li ma jaaxal mooy ki nekk fële ca bitim réew gisantewu leen papier yi jafe na lijjanti na ba sonn mu jafe kooku naka ngay def ba ñaanal ko ba mu jot ci papier. loolu dara li mel ne wax naa li lay digal ci wàllu sarax boo ko defee. yi ñu lay bind yi ñu la war a jox ci wàllu ñaan suñu la ko yónnee ba nga jot si jëfandikoo ni ñu koy jëfandikoo yi ñu war a def ci wàllu kurus ñu def ko wallaahi azim yi foo mën a nekk yàlla saafara loolu. parce que yàlla moo nekk fépp. yàlla ji nekk réew ma nga toog fii di ñaan lu Sénégal yàlla jooju moo tiim ñun. te ci yàlla jooju rek lay ñaan. te addu'uuni astajib lakum. innal lazina yastakbiruuna an ibaadati sayadxuluuna jahannama daaxiriin. wala waxoon waaw loolu dara. waaw. mbokk yi ku koy sëñ Abdou Lahad Gaye borom iraada nee naa leen jàmbaar la non seulement macha allah ko am baatin la yàlla may ko nag muy borom daraja ak réew mi xam ko ràññee ko bu baax a baax ci ñaan am na ay baat yoo xamante ni waxoon na ko avant ci kanam tuuti dinaa leen ko indil dinaa leen jox élément bi ngeen seetaan ko ngeen xam kan mooy sëñ Abdou Lahad Gaye borom iraada sëñ bi naa dellu si ak yow ci wàllu noob noob am na ci maanaam ñu baal ma ci ñi ma ko sañ a wax am na ci jigéen ñoo xamante ne dañuy noob seeni borom kër am na ci góor ñoo xam ne aussi dañuy noob seeni jabar noob kéemaan la di waaw noob moom mooy góor bu bëgg jigéen xëy na du ko xëccoog ñu bari bëgg caa jot mu ci defi ñaan ngir mu yomb wala jigéen bëgg góor di sëy moom xëy na mbaa mu bëgg ko mu takk ko mu ci def ñaan ngir loolu mën a am wala bu dee sa borom kër la nga def loo xam ne day tax ngeen gën a juboo wala day tax mu gën laa bàyyi xel gën laa fonk loolu mooy nopp ci biir noonu nag dafa am lu ñuy wax tasxiir ak takk loolu ba tey bokkut mais ñoom ñett maanaam ñoo nuroo mais bokkul ndax noonu moom ci wàllu amour lay dox wàllu mbëggeel ci lay dox bu dee takk nag mooy def nit ki loo xam te ne du sañ a bañ loo ko waa laaj mu jox la loo ko wax mu def bu dee tasxiir nag mooy fexe ba def nit ki loo xam te ne fu mu nekk rek da lay bëgg xelam di nekk ci yow. bëri na ay jigéen ñu ñëw ci yow nag damaa bëgg a nopp sama jëkkër. waaw loolu day am loolu day am waaye nag yàlla dañoo dénk seet goo xam te ne buñ la seetalee xam sa taxawaay ne yow kat lii ngay def da nga ko def ngir mën a ir sa njaboot mën a toppatoo sa borom kër ñu defal la ko. loolu am na ci solo de. waaw ñu defal la ko. suñ xoolee ngay def ni bëriwul ñu koy def. waaw buñ xoolee ba xam ne tamit da nga ko def ngir
promoteur si doomu aadama ngir nungu alalam wala ngir takkul métti wala yu demee noonu dañ lay gàntal loolu duñ ko def sëñ bi loolu am na ci solo. waaw ndax noob moom mooy faral dégg sax ñu bari naan ay dama koy def ci 24 heures rek 48 heures rek ay nangam waaye noob moom yombut waaw des fois ma dégg ñu ne noob bu fanaan baaxul wóorul. waaw noob bu fanaan moom dafa am nopp yu ñu bind ñu ngi koy bindee noo xam te ne su fanaanee rek tooke la baaxul tooke la waaw bu ko bari na góor ñu bari loolu moo leen rey wallaahi bari na góor ñu bari loolu moo leen rey sëñ bi loolu kéemaan na de. waaw bu ko defee nag wàllu noob moom képp koo xam te ne da ngay bëgg jigéen wala nga bëgg góor suñ ci jokkoo wala nga am ci loo bëgg ci nit mu tëla suñ jokkoo lu la ci ñaanal bu la ko ñaanalee insha allah rabbi loola da nga si jot te dina yomb loolu boo ko doon xëccoo ñi gën a riche ci àdduna kenn du la ko kenn du tere nga jot maanaam loolu daal ci wàllu xëccoo lay. waaw maanaam jigéen par exemple jigéen juy xëccoo man ngay bëgg jigéen juy xëccoo wala góor nga xëccoo man ngay bëgg jigéen koo xam te ñu bari ñu ko bëgg te amaana ñu koy bëgg sax ñoo la ëppale tey boo ñëwee si daal waxtaan ak moom xam ne da nga ko bëgg rek te yàlla tax da nga ko bëgg a takk soxna am moom njaboot mu xool la bu la ci ñaanalee loolee da nga si jot ñoo la alal la ëppale daraja lu tax ñu mënta jot après sëñ bi nag man li ma gën a yéem ci yow mooy da nga naan su ma ñaanee lii ma la ñaanal da nga koy gis wala da nga ciy jot mais fan nga teg loolu sëñ bi fi ma ko teg mooy damaa xam ne li may wax fortaatuma ko lamtuma ko lu ma xam ne maîtriser ko nit ñi di ma ci xëy si di ma ci gont si ma ciy def di ci gis résultat yooyu nag yoon yu ma jaar ba koy mën a gis saa yi mu ko wàccut nag waaye naa kon ne di ko mën a def ndax yoon dafa wax ne isa aradallahu sayan astamalahu yàlla su na mee dimbali nit ki daf koy jëfloo dimbali gi ñu ci yàlla dimbali ci loolu nag mooy jëf ji ñu ciy jëf lu ko jiitu nag mooy xam dañ ko xam bari du ko def loolu kese waaw mais loolu du ak ndam sax mais dégg naa foofu dañuy maanaam da ngay des fois nga ñëw kër suñu blaat bi doo ko suñu blaat gay doo ko mën a sax gis waaw loolu mën naa nekk waaw li tax mooy ñun ci ay rendez-vous ci lañ dox ndax nit boo bëggee nekk ak sa njaboot bëgg a nekk ci sa ittee bopp bëgg a nekk sa bopp bëgg ko boole ittee nit ñi day metti moo tax képp ku ñu jëfante boo wootee dañ lay jox rendez-vous jox la bis jox la heure saa yu ñëwee da mu fekk ñu toog dana wax ak yow saafante yow li ma la jëfante yow lépp dina ko def waaye nag soo bëggee tëb tëb nag ñaaj ñëw loolu du mën a sotti ndax suñ ko doxewul noonu waaw loolu kese la mais du ak naqare gis wala ak tëju déedéet ñun tëjuwul ay taalibe leen yoo xamante ni li ñu yor yàllaa na ko jagleel te ci jaam yàlla yi la ci la jëm ci jaam yàlla yi ci lay yem sëñ Abdou Lahad Gaye borom iraada dina dox ci wàllu kàttan waaw wàllu kàttan dañ ciy liggéey waaye liñ ciy liggéey nag nekkut loo xam ni ay sunguf la wala ay reen man joxuma sunguf joxuma ay reen waaw li may liggéey ci wàllu kàttan alxuraan la ñuy bind ay ayat alxuraan boole ko yàpp nag lay àndal nga boole ko yàpp togg ko lekk ko soo ko xasee def dootoo ñàkkati kàttan mu ko kër ngay faral waaw joxuma sunguf joxuma reen du ma la jox sunguf du ma la jox reen du ma joxe sunguf du ma joxe reen saafara laa lay jox nga boole ko yàpp nag togg lekk boo ko lekkee ba li nga wax ni secret bu grave la non loolu nit ñi xam nañ ma ci baax loolu nit ñi xam nañ ma ci baax alxuraan dafa wax ni wa nunazzilu min alxuraani maa huwa shifaa'un wa rahma lil mu'miniina yàlla dafa wax ci alxuraan ni lépp loo xam saafara la ak njariñ ci biir alxuraan la ko dëxëñ te way gëm ñi rek a tax te way gëm yi rek a tax mais nan ngay togg nan ngay boolee saafara ak loolu ak ndawal li togg ko noo koy toggee dafa am du am dara ñoom ñaar rek ay ànd dafa am ku ma ko mos a defal xaw naa yàgg ndeysaan maa ngi koy nuyu passage sama nit la lu ma tudd duram mu jox ma li ma koy laaj mais gëwuma li ma ko jox xam naa ne gëmu ko xam naa jox na ma àll mais gëmu li ma ko jox ma jox ko yónnee ko ñaan yi bu dem loolu nag mu jëfandikoo ko woowaan ma téléphone ni ma sëñ bi nag maa lay xamal leen bi ma lay yónnee sama xaalis pour lii gëwuma sax li nga wax mais dama ne comme naa xool rek ma xam parce que dama ci yàgg ndax jox ma ay naam naa xëy waaye lu gën a efficace wala lu gën a wér ne amut ma ne ko man li nga jox sa xaalis xam naa bi ma koy joxee li ma la wax doyu la gëmoo ko ndax xëy na nga mos a dégg lu mel noonu wala gisoo lu mel noonu waaye bir na ma boo jotee ba def ko ni ma la ko waxee da nga ci am satisfaction da nga ci am li nga bëgg waaye li nga koy li du am jumboo du am soble mën naa am xorom mën naa am poobar mais du am jumboo du am soble waaw nga togg na muusal ko ba mu ñor xomm nga lekk ndawal gi bu amee ñax nga naan ci ñam dootoo ñàkkati kàttan ba lay dund waaw loolu moom lu wér la secret boobu doy na waar de loolu
loolu koy sëñ bi moom lu gën a amut xam nga sunguf yi ñu bari ñoo ngi koy naan ak reen yi moo leen du jox ay ballonnement di leen yàq feebar bari moo ko indiwaat ci nit ñi waaw dina ci am yoo xam te ne xëy na mën naa baax mais nag dañ ci am yoonu gën a gaaw yooyu moo tax daanaka duñ jëfandikoo yooyu sax waaw loolu kay man na maanaam togg bi daal du am jimbo du am soble waaye xorom ak poobar rek moo ciy dem soo paree nga xewloo ko boo xewloo da ngay toog benn temps pour yëg ni yow kat am na lu yow xam nga lekk moom boo ko lekkee ba mu rees rek def na effet ci yow waaw boo ko lekkee yow daan nga seq ak soxna xam nga sa tolluwaay ak sa position fu mu tolloon loolu boo xasee jëfandikoo rek da nga xam li mu def ci yow parce que nit ki lu yokk ci moom dina xam waaw jigéen ju sëy lu yàgg te amul doom bu seet see Sëñ Abdou Lahad Gaye borom iraada waaw jigéen guy sëy lu yàgg te amul doom wala góor goo xamante ne dafa am soxna am na comme par exemple nga am kii doom doo am ak kee doom waaw góor goo xamante ne daal sa màndiw dafa oyof waaw boo nu seetsee ñu ñaan la ci yàlla loolee mën a saafara loolu nag waxoon ko mu ngir ay ndamu wala deme noonu déedéet ci xam-xam lañ ko teg ndax alxuraan dafa wax ne falammaa jaa amrunaa najjaynaa saalihan wallaziina aamanuu ma'ahu bi rahmatin minnaa dafa wax ci alxuraan ni sama ñaane may la bu ni sama julli wala sama wërdi yi wala sama naafile yi waaye nga xam ne yàlla la neex nga ñaan ko may la wax doomu aadama fi muy ñaan yàlla di ko may am na lu fa nit ki bëgg di ko ñaan yàlla mel na moroomam te yàlla may ko su ko defee wàllu doom moom alxuraan dafa wax ne wa asaa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum yàlla dafa wax ne am ci nit ñoo xam ne dañuy bañ loo xam te ni moo gën ci ñoom am ci nit ñi ñoo xam te ni dañuy bëgg loo xam te ni gënu ci ñoom d'abord li ci jiitu mooy suñu xasee xool ba xam ne yow mën na si laa ñaanal pour nga am ko ndax it du ma wax ne ku ñëw ci man dama ñaanal nga am doom boo ñëwee ban xool ba xam ndax mën naa ne suñu la ci ñaanal dina am ndax nee naa ne la yàlla dafa am nit ñi loo xam ñoo xam te ne dañuy bëgg loo xam te ne yàlla dugalu ko ci ñoom mooy gënu ci ñoom am ci nit ñi ñoo xam te ne dañuy bañ loo xam te ni yàlla moo ko dogal ci ñoom kon xam nga ndax mën naa nekk ak mënta nekk leen jiite ba noppi loolu nag bu xasee am leen lay jox liggéey bi ñu àndal ci juróom-ñaari neen lay tënk juróom-ñaari neen ginaar yi mooy ginaar yi nii ginaar yi kii waxuma élevage waaw dàq jàpp waxuma élevage yi ginaar yi waaw juróom-ñaari neen yooyu waaw ginaaru dëkk bi juróom-ñaari neen ginaar yi la ñuy boole ak saafara benn saafara bi nga baxal ko ku góor ki mooy lekk ñeent yi ku jigéen ki mooy lekk ñett yi kenn ku ci nekk ci yéen am na saafara suñuy sangoo kenn ku nekk ci yéen am na saafara su muy naan bala ngeen seq rapport dina mi tamit nombre jour boo xam ne dañ leen di jox suñ nombre jour boo xam ne bu set da ngeen di am rapport yi naan loolu bu ngeen ko defee du ngeen génn mukk ñaari weer te soxna si ëmb wallaahi loolu lu wér la te ci lu wér nga ko teg xam-xam bu wér la loolu mosuma koo ñaanal nit te amut mooy ñaar ñoo xam ni sëy nañu lu yàgg amuñu doom sëy nañu lu yàgg amuñu doom sëy nañu lu am doom wala ngay sëy nit doom mu dellu wala ku góor ngay sëy ak soxna yàgg mun leen am doom parce que am na ci xam nga jigéen ñoo xam tey sëyoon nañ ci bërëb am doom tas fa jóge feneen mun na am doom nga xam ñoo xam te nekkoon nañ ci bërëb di sëy amuñ fa doom jëm feneen am doom léegi loolu rek la te peut-être yu ci ba ëpp nag mooy sëy yi buñ ci dugg buñ ko du xool ndax turaab yi wala xawaay yi wala maay wala naar yi bari na gàllankoor am ci wàllu sëy loolu ko dañ koy xool li si xaar ko xam chiffre bi ban chiffre la taxaw baax na wala baaxut xam seen waa dara waxaan seen tabian ndax ànd na wala àndul yenn saa yi nga xam nit koo xam te ne bi mu takk soxna yooyu yoru dara mu takk soxna mbir ubbeeku xool na ko ba gëstu ko baax a baax yenn saa yi nga xam nit koo xam ne mbiram dafa dox lool am ubbeeku ci àdduna ñëpp xam mu yor alal takk soxna mbiram fay waaw léegi loolu moo koy waral jigéen mooy dimbali góor ci wàllu àddina yëkkati ko waaye jigéen moo suufee góor ci wàllu àddina yëkkati ko wàllu sëy nag boo gisee mag ñi yaa ngi ko seet loolu kese la jamono ji ñu toll nag da ngay gis ñoo xam ne naa ay yooyu safoo yooyu nangam moo waral yu bari dem moo waral nga gis ndaw loo xam ne nga xeexee ñuy diw faatu na du nangam yooyu ko waral parce que am na ci sëy yoo xam ne ñaari bidu yoo xam ne wala ñaari te yoo xam ne saa yu àndee ku jigéen ne faatu wala saa yu àndee ku góor ne faatu seeni rawaan moo dul ànd am na ci sëy yoo xam te ne saa yu taxawee doom ji judd day faatu waaw am na ci sëy boo xam te ne fi ne bu ñu xoolal ci wàllu jigéen am na jigéen ñoo xam ne bu ñu la xoolee ñaar dama naan la kii boo ko takkee yaa koy suul mais am na ko xam ne boo ko takkee moom moo lay suul loolu day am ci sëy waaw am ñoo xam ne boo takkee da ngeen am njaboot bu jigéen da ngeen
am ñoo xam njaboot góor ñi am ñoo xam ne ngeen am góor am jigéen am ko noo ko takkee da ngeen am njaboot am wërsëg am doom ak yëpp ba pare da ngeen gudd fan loolu di ci am waaw loolu di ci am yëpp balaa ngaa dugg ci soxna da nga koo war a xool loolu lépp bala ngaa dugg ci sëy da nga koy seet maanaam consultation dafa war a am comme ni ngay demee ci médecin bi balaa mu lay faj comme ni ngay demee ci médecin balaa mu laa faj mu consulté la sëriñ bi saa yu ñëwee ci moom Cheikhu Asrar na laa ki xam da lay consulté xool sa mbir fu mu war a jaar ak ni nga ko war a jaarale ñu jaarale ko foofee su ko defee mooy tax moom bu ci duggee rek man ca ñaan yàlla loolu mën am ndam moo taxit yow saa yu la ñaan loolee nga mën see gis satisfaction loolu mën a sotti. Sëñ Laat Gaye borom iraada dina faj rab ku rab jàpp. waaw rab dama koy faj. koo xam ne dafa amee rab moo xam da koy daaneel wala mu yàq lu bari ci wàllu àddinaam dañ koy faj. bu dee koo xam da lay daaneel moom soo ñëwee suñu loxo buñ ko tegee ci sa jëmm léeg-léeg léemu buñ ko léemoo ci saa si loolu da lay bàyyi. ñu defal la traitement yi nga taqali ko moom. waaye nag du lu dindi rab bi ci nit ki. mais am na ci soxor de. waaw dama ne. lu neexul a calmer de wala. rab bu mu mën a doon laa. man la saa yu doon daanu di crise soo ñëwee bu la tegee suñu loxo yi ñaan li ñaan da nga koy arrêté bu ko defee nag traitement yi lay jox ñu jox la ko nga di ko jëfandikoo ba loolu dañ ceew nekkul nag loo xam ne dañuy dindi rab ci nit ki ndax rab ak doomu aadama ñoo ànd. doomu aadama dafa am ay xuddaam am ay mbir yu mu àndal rab ci la bokk. parce que dafay nekk ci jëmmi nit ki di am fu mu koy sàmmal foo xamante ne nit ki du ko xam. kon du lu ñuy dindi ci nit ki. ndax dafa bokk ci nit ki. waaye nag li nekk ci nit ki nag bokk ci rab bi nekk ci biir nit ki nag te yàqal nit ki loolu la ñuy effacé. ba bu dee day def crise ñu ñaan yàlla loola dañ. ba bu dee daf lay fàttaloo mbaa mu lay merloo mbaa mu lay xuloo ak nit ñi. yu demee noonu ñu fexe ba loolu dañ. ñu fexe ba loolu waaw ba loolu dañ. loolu moom des ko dañ ci ñaan bu baax a baax a baax a baax. ci wàllu rab ci wàllu rab. ndax alxuraan dafa waxoon ne wala laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu yàlla ne woon na ku wér moom la kon nit ki ak jàngoro du mën a am bu sàkku wér rek mën naa wér sàkku wér nag mooy nga gis nit koo xamante ni am nga tawat lëmbu ak li muy wax nga dem ci moom dégg ko say loxo mu ñaanal la yàlla saafara loolu waaw mu ñaanal la yàlla saafara loolu sëñ Laat da nga am na jaaro da nga am benn jaaro booy joxe waaw am na jaaro yu ñuy joxe yoo xam te jaaro bi it lëmb na réew mi de waaw jaaro bi de maanaam nit ñu koy bëgg sax ci àdduna bi dafa bari waaye nag du lu ñëpp mën a am nit mën naa joxe alal ju bari bëgg ko te du ko mën a am ndax bu ko amee da koy jural ay gàllankoor ak jafe-jafe te du ko jariñ dara waaw waaye nag saa yu yàlla dogalee nga bokk ci ñu ko war a am bu dee bi nga xamante ni wàllu kaaraange lay dox soo ko amee moom côté boobu jaax na bu dee bi nga xamante ni nag bagg la pour wàllu ubbeeku wàllu bayre nit ñi bëgg la sopp la nga am alal mooy boo xasee am moom say mbir ubbeeku na lu am solo la loo xamante ni nit ñi xam nañ ko partout daara moom ku bëgg ci jaaro bi kon nan ngay def ba ku bëgg ci jaaro bi boo wootee des na la wax yoonu ngay jaar ba fexe ba nga am jaaro bi. parce que jaaro bi lëmb na réew mi. waaw ndax jaaro bi dajeel mu ne la Sëñ Laat Gaye moom mu jox. maanaam ni mu lëmbee réew mi sax. dafa doy waar. ndax laysa kamislihi shay'un. alxuraan dafa wax ne kenn bëggut kenn moo tax jaaro bi ñu di ko joxe bëggut nekk jaaro kenn. wax ji nag mën naa bari. mais jaaro bu wér moom te wóor soo ñëwee fii da nga ko fekk. te bu ñu jëflante incha allah rabbi li ñu la ci wax lépp da nga ko gis. su ma ñëwee Nord Foire dina am ci jaaro bi. waaw boo ñëwee xool nga ñëw Touba rek. wala ma ñëw Touba. wala nga ñëw Touba rek. ba Touba ngay recevoir wala Nord Foire. Touba ak Nord Foire yëpp laay recevoir. damay faral di nekk Touba damay faral di nekk Dakar. lépp na Touba laay nekk. waaw damay nekk Dakar damay nekk Touba. maanaam képp koo xamante ni bëgg nga jokkoo Sëñ Abdou Lahat Gaye borom iraada. moo ñëwee Touba. après dañ jàllale adresse bi ci baaw écran bi moom su wootee ci numéro rek adresse bi ak numéro bi dinañ ko jàllale ci baaw écran bi incha allah xam naa Pape Modou Mbaye dina leen ko jox ci baaw écran bi képp koo xamante ni bëgg nga jokkoo ak ki nga xamante ni mooy Sëñ Abdou Lahat Gaye borom iraada dinañ leen jox numéro mi jox leen adresse bi ngeen dem seeti ko parce que gëm naa ni képp ku ko seeti toog ak moom sa aajo dina faju wàllu ubbeeku. waaw wàllu ubbeeku moom mooy li ëpp solo ci doomu aadama bi wala bokk na ci li ëpp solo ci doomu aadama bi
ndax nit ki su amut wërsëg dundam dina jafe dundale dina jafe nit bu am wërsëg jaamu yàlla am lu bari dina ci des ndax wërsëg dafa bokk ci li motal jaamu yàlla ndax tey heure wi ñu nekk tey bu yàlla dénkee wërsëg ngay bàyyi ba ngoon ngay leel ñi war woor loolu dara ëpp ko tiyaaba dara ëpp ko jaamu yàlla kon wërsëg dafa am solo alxuraan nag dafa waxoon ne wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa yàlla wax na ci alxuraan ni nit ki lii wërsëgam ci àddina balaa faatu dina ci jot wa inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaad rek nit ki li ko yàlla wërsëgal balaa faatu dina ci jot waaye nag ni mu ci jotee mooy ci li ñu rawantee ndax bu fekkente ne dangaa war a ñaan lu ngir sa mbir mën a war a ubbeeku te defoo ko wala gaawoo koo def mën naa yàqul wala sa wàllu wërsëg ndax boo waroon dund 50 ans bàyyi ba am 40 ans door a ñaan lu ci wàllu ubbeeku daanaka du am solo alal ji mën nga ko am même fu ñu ko bàyyi du la jariñ dara moo tax nit ki saa su ci nekk dafa war di jëfandikoo loo xam te ne da koy ubbi ak di ci ñaanlu nit ku mënta dem nag di ñaanlu da ngay dem ci nit ku mën alxuraan wala ko mën a bind mu bindal la wallaahu yarzuqu man yashaa'u bi xayri hisaabin limu latif mooy 129 waaw nga di ko sangoo boo ko dee sangoo di ko sikkar tamit lim boobu wallaahu yarzuqu man yashaa'u bi xayri hisaab ba des mooy ngay faral di saraxe ceeb yi ñuy togg moo xam togg ba pare non non bu ñorul baaw nga rek faral saraxe loolu boo ko def da nga am wërsëg sa mbir dina ubbeeku baax su dee te ne wàllu wërsëg boo xamante ne nag moom parce que leen lu ci nekk dafa am ay yoon am ay niveau xam naa bëgg a jox ko seen blaat mu ñaanal nga ubbeeku ci wàllu woowu am nañ ci ay yoon yu yaatu yoo xamante ni yoon yu bari yoo xamante ni saa yu nit ki wootee su yàlla dogalee ñu mën a jëflante pour ñu ko ñaanalee loolu mbiram dina ubbeeku te dina dox baax. des fois pour nga may ko ñi lay seetaan des fois ngay génn sa kër wax baat boo xam ne baat bu lay ubbi la ci yoon wi nga jëm. waaw loolu am na. waaw wala boo jullee ba pare wax baat boo xamante ni su day baat bu lay ubbi la. waaw loolu am na. maanaam pour sunu mbokk mbay ni nga xamante ni léeg-léeg ñu ne tëll seen kër dajeeg góor wala daal rek dem daw dëppaat. waaw maanaam rabbi xfir lii wali waalidayya wali man daxala bayti mu'minan walil mu'minina wal mu'minaat wala tazid zaalimiina illaa tabaara. loolu boo ko waxee juróom-ñaari booy gën sa kër dem joo mën di sàkku yàlla mën naa def mu saafara. waaw. 7 fois dañ koy wax. 7 fois waaw baamtuwaat ko. rabbi xfir lii wali waalidayya wali man daxala bayti mu'minan walil mu'minina wal mu'minaati wala tazid zaalimiina illaa tabaara. waaw. loolu am na. loolu saa boo ko day wax booy génn sa kër mën ngaa ubbeeku. waaw mën ngaa ubbeeku ci lépp li nga xam ne moo la tax a jóg. waaw. tey bi képp ku soxla Serigne Abdou Lahad Gaye borom iraada ngir mu defal ko wala ngir mu duggal ko xalwa. parce que xalwa duñ Serigne cëpp koy dugg de. waaw Serigne cëpp de mën nañ koo wax ni dañ ko dugg waaye du ñëpp ko mën. loolu moom xalwa boo ko duggee di nga def ñaata jour wala ñaata ça semaine. dépend ci aajo nit ki rek. waaw ça dépend ci aajo nit. bàyyi itte yëpp dagg say nelaw dugg tëju. bàyyi sa itte yëpp tëju nit ki ñaanal ko ci yàlla mu saafara. loolu nag day loo xamante ni daa gën a gaaw. xalwa dafa gën a gaaw. waaye nag yombut ndax alal la koy def wërsëg la koy def. ñëpp mën na ko waaye ku yàlla mën loo moo gën a gaaw ci wàllu ñaan. ndax boo fëggee bunt bi ngay fëgg bu tijjee ko da ngay jànn loolu li nga bëgg suñu borom la ko yoon directement nga jàkkaaroo moom. moo war yenn saa ngay dégg ñu naan nit ki dafa duggoon xalwa daa fa dof ak nangam loolu la ko waral parce que yi ngay gis soo gisee te amoo ijaaba boobu daf lay yóbbaat si beneen dimension. waaw xalwatu moom yàlla may nañu ci fàttaxu boo xamante ni macha allah képp koo xamante ni yàlla dogal na ñu jëflante ci da nga ci gis sa bopp bu baax a baax a baax. te ñu ci jëflante rek ñu nekk ay kilifa ci biir réew mi xam nañ ko ci ñun baax a baax. waaw xalwa nag ñun kon am na ci kilifa yoo xamante ni yaa ngi leen di dugal xalwa. bari na mooy la sànq rek dafa am loo xamante ni duñ ko sañee toog tere di ko wax. dëgg la. ndax ay ndaw lañ te dañoo nekk suñu yoon. waaye nag bari na kilifa yu ñu jëflante ci réew mi ñoo xamante ne duñ dugg ci mbir. te laajuñu ci suñu xalaat. ak suñu xam-xam. te li leen ci diggalee buñ ko noonu lañ koy defee te buñ ko defee lañ ko bëgg noonu la nga amee. waaw loolu moom wér la xalwatoon moom du ma ko duggal kenn di la fekk ji. waaw. si yow yaa koy def en personne. man sama kër laa koy def. man fekkuma kenn di duggal xalwa waaw. déedéet non bu la kilifa soxlaa kilifa
xam nga ne la tey dama bëgg nga ñëw sama kër dama bëgg nga defal ma xel nga duggal ma xelwa ci sama biir kër. xanaa muy kilifa goo xamante ne damaa sañee digal sañ maa tere nga xam ne mun ma koo bañ comme kilifa yi ma yëlif waaye di ma fay xaalis rek fu ma ñëw dugal xelwa loolu du ma ko def. déedéet. ak lu la mën a fay. loo ma mën a fay du ma ko def. ah lu tax loolu. non du ma ko def am na sëriñ suy dem di dem dugg xelwa. am na ñu dugg xelwa mais déplacement bi ak toog gi ñoo ci mën rek. benn la. benn la te toog fi ma toog barab bi may ñaan yàlla sell gi ci nekk. moom laa gën a doyloo ci dem feneen. moo tax waaw li am solo mooy li ñu waxante maa yow. bu yàlla dogalee ñu jëflante rek ni nga ko bëgg da nga ko amee incha allah loolu moo ci am solo. résultat rek mooy li am solo. waaw résultat rek mooy li am solo. résultat yi daal mooy li am solo. kon sëñ Abdou Lahad Diouf daal demul fenn di defal kenn xelwa. déedéet demul fenn xelwa daal ku bëgg sëñ Abdou Lahad Diouf dugal la ko da nga koy fekk ci bërëb bi. sëñ Abdou Lahad Gaye. sëñ Abdou Lahad Gaye. waaw. borom iraada. waaw ku ko bëgg mu dugal ko daal da ngay ñëw ba këram. waxtaan ko bu ngeen déggoo si mu ñaanal ci yàlla loolu lay saafara. aaj bi ñu ci mën a tënk nag suñ la ko defalee bu la ci ñaanal loolu saafara. incha allah. mu ñëw yow ci wàllu bayre bëri na ci xale yi léegi bëgg nañu bayre te amuñu kaaraange te bayre dafa war a ànd ak kaaraange sëñ Abdou Lahad bu nga yëngu ci bayre. bayre moom képp koo xamante ne da nga koo bëgg te àndut ak kaaraange. moom gàtt fan rek. waaw gàtt fan loolu la lay jural bayre day ànd kaaraange. moom leen wax maam ubbeeku rek. soo ko xasee am ba pare am kaaraange lépp loo laal dina sotti te dina jàppandal. te bu jàppandalee dina la jëriñ. mais nag képp koo xam ne da nga am bayre nit ñi di la tuddoo. di la waxtaane ci mbedd yi ci garam place yi. te amoo kaaraange gàttu fan rek la lay jural mais loolu mu benn njëriñ. waaw mu ngi mel ni tey jii nga yor sa oto mu kër nga bëgg ko dawal loolu mënut a sotti. mun da yàq santé bi wala mu yàq leneen la kon bayre day ànd ak kaaraange. bu ko defee nag li ñuy wax fàttaxu muy ubbeeku topp ci ndaw li lu bëgg ci àdduna mën ko am te bu ko amee mën koo jëriñ waaye képp koo xam ne dangaa nekk ndaw foo toll di wut sunguf bayra alxuraan bayra kurus bayra te amoo kaaraange gàttu fan la la yóbbu ndax nit ñi moom li ñuy coow ci ay làmmiñ ak di ko wax saa yu ñu ko waxee ci nit ki te nit kooku amul wàllu kaaraange ci jëmm loolu du ko jëkk waaw nit nekk ci bërëbu liggéey kaayam bëgg ko samp wala mbëru làmb buy doog a dugg si ci làmb bëgg ko samp ndax samp yaa baat bu la boo xamante ni dañ ko yàgg dégg mbër dañ koy samp da ngay gis koo xamante ni kilifa la nekk na ci bërëbu liggéeykaay bu mag bëgg ñu samp ko sëñ Abdou Lahad di nga yëngu ci wàll woowu waaw dañ ci yëngu wàllu samp boo dañ ci yëngu bu fekkente ni dangaa nekk koo xam te ne da ngay door a jug di commerce wala loolu ci commerçant ak yëpp ak ki nekk ci bërëbu liggéeykaay wala nga nekk politicien wala nga nekk ci bërëbu liggéeykaay wala nga am société bu bees boo xam ne nga bëgg mu jëm ci kanam yooyu dafa am yoo xam te ne samp la mbir yooyu ñëw Touba yooyu moom mënut a ñëw fii Touba la nekk loolu doo ko utiliser fii yooyu da ngay ñëw da ngay ñëw foofu waaw loolu il faut nga ñëw bu Touba waaw boo ñëw foofu ñu samp la defal li ñu lay defal mbir mu mën a nekk ci àdduna ak mbir mu mën a doon ca kaw ca kanam rek ca ngay nekk doom benn ndong-ndong waaw wallaahi doom benn ndong-ndong waaw ca kaw ca kanam la doon ci samp muy mbëru làmb bi muy ki ne ci bërëbu liggéey kaayam non mbërum làmb moom mën boo ko samp waaw mbërum làmb moom moo ko samp waaw lu tax man duma ñaanal mbërum làmb lu tax loolu daa nekk sama soir rek nekkul sa soir waaw mais daal ki nekk ci bërëbu liggéeykaay bi ki nekk ci bërëbu liggéeykaay bëgg mu koy xeex ba mu bëgg mu dox wala ki nga xamante ne day ubbi place bëgg mu dox wala ki nga xamante ne dafa créer société nangam nag et cetera yu demee noonu saa yu ñu ci jokkoo nga ñëw ñu defal li ñu lay defal samp la mbir mi dina dox te dina barkeel waaw mbir mi dina dox te dina barkeel Pa Modou Mbaye dama bëgg sëñ Abdou Lahad Gaye borom iraada dafa am ñaari vidéo yoo xamante ni daf ko defoon ci Ousmane Sonko benn bi mu ne Ousmane Sonko dinañ ko jàpp bi ci des mu ne Ousmane Sonko du dem élection dama bëgg ñu xool ñu élément boobu ñu seetaan ko après dellu si ci biir plateau bi. ndax
état ndëgg sa dañ koy tegal waxuma état ndëgg sa dama ko waxee yoon la min ko yoon polémique min ko waaye ñu yàlla boole leen def ko te su boobaa xamatu wàllu état moom la bëgg ci xam na ne li ma wax dina ko am bakkan ndax man parparloo ma waaw waaye li ma gis moom muy lu wér mooy Sonko mboolem yoo projet yi ñu ko def yëpp état maanaam yoon dina ko condamné yoon dina condamné Sonko dina ko condamné te ba koy condamné lépp état bi bëgg ci moom waaw li nit ñuy wax ne moom la état bi bëgg ci moom waaw dina am fu baax mooy Sonko mu bokk élection Sonko moom loolu laa gis du bokk élection te lii ma la waxee bépp sëriñ bu ma defee lii ma wax noonu yàlla bàyyi ak jàmm ay weer rek te si yàggatu dara sëñ bi dégguma la nga ni Sonko du bokk élection 2024 ci élection 2024 ndax état ndëgg sa yi mu koy tegal nga waxuma état ndëgg sa de yoon laa min ko woo yoon min ko woo waaw yoon dina dal ci kawam te su boobaa li ni état moom la bëgg ci moom kon dina ko am waaw waaye li ma gis moom 2024 ci élection 2024 ndax état ndëgg sa yi mu koy tegal nga waxuma état ndëgg sa de yoon laa min ko woo yoon min ko woo waaw yoon dina dal ci kawam te su boobaa li ni état moom la bëgg ci moom kon dina ko am waaw 2024 ci élection 2024 ndax état ndëgg sa yi mu koy tegal nga waxuma état ndëgg sa de yoon laa min ko woo yoon min ko woo waaw yoon dina dal ci kawam te su boobaa li ni état moom la bëgg ci moom kon dina ko am fan nga tegoon ni Sonko du bokk ci élection yi benn ñaareel bi mooy fan nga tegoon ni Sonko dañ ko jàpp te dinañ ko teg. waaw fi ma ko teg mooy li ma la koy wax ca boobu jamono. fi ma ko teg mooy comme li ma la waxoon sànq rek ci wàllu seet ndax seet dafa am ñoo xam te ni dañu woote woon dañoo mën a seet te mën noo seet ndax li ñu seete ak njibar la baaxul ndax alxuraan dafa waxoon ne saaxaru ayuni naasi wastarhabuhum dafa waxoon ak njibar baaxul te képp kuy njibar bu ci faatoo yàlla mën na ko caalak waaw te yoxtalu saaxiru wala yoxbalu tawbatahu la alxuraan wax njibar baaxul te képp ku ci nekk boo ci dee yàlla mën na laa alak beneen ba des mooy nit ñi fi mu toll ci réew mi Sëñ Tuubaa dafa xam ne wa an jaaxalaka ahad fa ahrid anhu wala simsumtu lii bi ma ko waxee mat na juróom-ñeenti weer ci ginnaaw mbaa fukk mat na juróom-ñeenti weer waaw juróom-ñeenti weer 9 mois wala 10 ku dugg ci internet bi da nga ko gis ñu bari woon na ma téléphone ni ma li nga wax foo ko teg nangam naa am na ñoo xam ne sax dañ lay woo di la ñàkk teggin waaye ñàkk xam rek moo ko waral waaw moo tax moo xam ne leen képp ku mu defee nan bàyyi ba àgg ci ak jàmm Sonko dinañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi tey dinañ ko du bokk ci élection 2024 doon 2024 waaw yàlla dogal ñuy dox ba ñu condamné ko ci condamnation yooyu ñu jàpp ko ñuy doxit ba defe naa fi ma xew du candidat Diomaye mooy candidat moom du candidat mais boobu tegoo ko woon ci nafsu bakkan da nga ko tegoon ci seet amul lenn lu may wax sama nafsu bakkan ndax nit ñi may seen gënuñu ma doo judd leen ma gën du xam-xam du dara ba may wax loo xam te ni dëppoot ak lu ma gëm wala lu ma xam man li may wax li ma xam la man la concerné man ñu koy wax ñi ma yàlla booleel ñu xam boobu daf la fekk nga tëju seet wala waaw boobu damay gis sëriñ su bari di génn di wax naan Sonko bu ñu ko jàppee nii kenn du ko jàpp kenn nangam nangam ma def ci gëstu li saxaar fexe ba xam tur waajur mu jigéen def ci gëstu li saxaar xool ko ñu won ma ci loolu ma génn wax ko man ba sel sëriñ maa ko wax parce que loolu kay ñëw ko ndax Sonko doon ko tëj ak Sonko du bokk élection 2024 loolu xel xalaatu ko woon ci àdduna xel xalaatu ko woon bi nga koy wax boobu amul dara loo ci tiit non non tiituma ci dara parce que ci dëgg rek tiituma ci dara ndax faruma ak Sonko faruma ak Macky Sall man du ma politicien ab sëriñ laa bu ñaan damaa gis loo xamante ni dëgg la ma xam ko mooy lu wér ci man moo tax wax ko rek non xam nga tey jii Sénégal mooy dëkk boo xam ne mooy dëkk bu naqaree waxee waaw comprendre nga waaw saa boo waxee am na ñu mu arrangé am na ñu mu arrangé wul et pourtant wax jooju nga waxoon wax ju wér la te tey jii macha allah biñ ko tegee bokkoo ci ñi nga xamante ni yóbbu nañ leen vaar kon nit ki lépp looy wax nañ ci seet sa diggante ak yàlla lépp looy wax na doon loo xamante ni lu dëggu lay doon ngir bu ëllëgee gis nga nit boo dee wax dëgg te yàlla rek tax bul tiit bul ragal non non nit ñi moom boo leen dee bàyyi xel ci boo waxee ñu war la saaga baa ñu war la tontu wala ñu war la nakkas doo wax li nga war a wax doo def li nga war a def man suuraale ma nit ñi man li may wax waxam ak sama bakkan te yóbbuma sama mbokk xam-xam la boo xam te ni yàlla moo ko xamal
may ma ko ma di ci wax. loolu Ousmane Sonko rek laa mos a wax ni di leen ko jàpp ñu jàpp ko wala di leen wala bokkal son bokkal son. am na yeneen yoo xam te ay réflexion yoo xam ne ay làmb la yu am sax ma ci wax ni diwa daan te noonu la demee. bari na. léegi ñu ngi jëm ci élection. 24 dimanche. tey jii sëriñ bi yaakaar naa ne loolu war na ko xool nga ko xanaa xoolaat ko. xool naa ko xool bu leer. léegi tey jii sëriñ bi xool na ko. naka la jàngatee élection yu jëm benn. ñaareel bi mooy pour élection yi dal. jàmm am. yan sarax lañ war a def ngir réew mi am jàmm rek dara bañ ko yàq. sarax yi ñu war a def kay mooy kenn ku ci nekk. boo xëyee dem yow nga ba sa carte d'identité bi fi nga war a wootee nga woote dëpp dem toog sa kër taal sa télé wala nga déglu sa rajo. loolu rek mooy sarax bi. waaw ku xëy. dem ci urne ba ngay wootee. wootee boo paree delluwaat sa kër seetaan sa télé wala nga déglu sa rajo loolu lay sarax bi amatu beneen sarax. bu ko defee jàmm moom. élection yi noo ko gisee. élection yi ni ma ko gisee mooy allahumma maalikal mulki tuuti mulku man tashaa. yàlla moo jël nguur di ko jox ko soob. beneen ba topp mooy. Firawna. ku ne xam ne moo ëppaloo nguur ñëpp. ndax inna Firawna ala fil ardi la Alxuraan wax. waaw yàlla bu ko bëgg a toroxal fa axraqnaahu wa man ma'ahu jamii'an. daf koo labal moog ay ñoñam. bu dee wàllu alalu àdduna Xaaruna ku ne xam na ni moo ëppoon alal ci àdduna. ndax inna Xaaruna kaana min xawmi Muusaa fa baxaa alayhim. waaye ba ko yàlla bëggee toroxal moog alalam ak mbooloom yëppam. fa xasafnaa wa bidaarihi arda daa xar suuf si dugal ko ci. kon ku iñaane Jomaay wala nga iñaane Amadou Ba wala Idriss Seck wala keneen da ngay sonn ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ni isil xasuda laysa sun tifaaxi bi fadli man asara bi tibaaxi Sëñ Tuubaa noonu ki iñaan du jariñu mukk ci kim jamonanteel ndax ki iñaan gi de muur bëtam ba du gis soom njariñ loolu nag ñun dalunu te ñoon nu ko yàlla ba ci toppi mooy sunu xam-xam yàlla may na nag waaye lu nu doy loola nag ndax yoon dafa wax ne al anaqatu kantun la yafna doylu mooy lu jeex. nit ku muñ sàngoo doylu mën nga am lu ci àdduna te loo ñàkkit kenn du xam ñàkk nga ko. ndax doylu. élection yi xool nañ ko yàlla am na lu mu ci wan. seet nga ko bu baax ba seetantal ko bu baax a baax. bu baax. booy dañoo gaaw ci boîte vaar si. non man amu problème boobu. man amu problème kan nga gis ni ci ñaar ñiy xëccoo réew mi bopp. kan nga gis ni moo féete kaw moo toog ci siège bi. élection yi daal bu amee jàmm dimanche. Amadou Ba mooy gaañ bu soobee yàlla. waaw réew mi moo koy jël. yow lii nga wax. daa leerul. daa leerul. sëñ bi engagé wu nga de. déet engagé wu ma de du ma politicien engagé wu ma de. non doo politicien da nga maa laaj ci xam-xam. ma tontu la nee sëñ bi. leeral nga ci xam-xam mais engagé wu ma. mais yow bi nga seetee daal yow ginnaaw bi nga seetee. bi nga duggee seet lu def sa listixaar def lépp. yow da nga gis ni. ginnaaw Sénégalais daal xam nañ Sëñ Blaat Iraada. waaw lu ma leen mos a wax te exegul am na. li ma gis daal muy lu leer nañ. bu élection amee dimanche incha allahu rabbi Amadou Ba mooy falu. Amadou Ba mooy falu. waaw 5e président. du Sénégal. sëñ bi fii nga ko waxee de. waaw xam nga loolu moom bu fekkee daal leerul ma gën ko leeral. leer na naññ kay. waaw li nga wax nii. waaw bu dimanche bu élection amee. mooy jiite réew mi. lan ngay wax réew mi. li may wax réew mi mooy ñu dellu saat xel yi. delloo si waat xol yi. te wàcc te xam ne réew mu Alhaaji Malick nekk Sëñ Tuubaa nekk fi Cheikh Ibrahima Niass nekk fi maam Limaamu Laay nekk fi maam Njaasaan nekk fi réew moom jàmm rek la am Sëñ Tuubaa ne woon na ku yéene ñëpp jàmm. ku am jàmm nga am jàmm. ku am jàmm nga am ko. billaay dëgg la. mu del waxaat ni wa kun maa naasi jamii'an dahraka kamaa tuhibbu an yakuna ma'aka. li nga bëgg ñu jàppale ko da nga koy jàpp nit ñi boo ko defee ñëpp da nga mën a am jàmm. dëgg la. nit ñi nañ xam ne ku nekk day xëccu te ku nekk li nga bëgg sa morom bëgg. yéene ji nga am nag ci sa bopp boo ko amee ci sa morom rek. lu ñëw mën naa woyof. lu ñëw mën naa oyof. waaw kon sëriñ bi maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax am naa mbégte tey dalal la fii ci plateau Bantamba TV. maa ngi lay jaajëfal bu baax di la wax tamit nga ñaanal ñu Bantamba TV jëm ca kaw jëm ca kanam doon télé bi gën a rëy ci àdduna wala doon télé boo xamante ni mun nañu gën a seetaan ci àdduna. incha allah waaw alhamdulilah jërëjëf ñu ngi rafetlu bu baax invitation bi. jotaayu xam-xam la te defe naa li ñu fi wax lépp ci xam-xam rek la tegu
jërëjëf sant bu baax ci dalal gi ak waxtaan wi am nañ ci mbégte bu baax a baax ñaan ci yàlla télé bi bokk télé yi gën a siiw ci réew mi bokk télé yi ëpp barkeet ci réew mi di jaajëfal mboolem téléspectateurs yi ñu doon seetaan ñëpp partout dans le monde. di wax ne lépp loo xamante ni dëng la ci wàllu xam-xam bi doon wax. am na ko jéggal te xam ne mat di doomu aadama lépp lu jub ñu xam ne màgg suñu borom gën a ak mbaaxam rek. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Abdou Lahad Gaye borom Irada moom lañ fi daraloon tey ci émission bu mag bii di Pexe kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax mbokk yi képp koo xamante ni bëgg nga jokkoo ak Serigne Abdou Lahad Gaye borom Irada numéro mi ngi noonu ci baawu écran bi adresse am ma nga fa boo bëggee jokkoo ak Serigne Abdou Lahad Gaye woo ko ci numéro yi boo ko woowee di nga ko jot mu ñaanal la bu dee wàllu ñaan la bu dee wàllu seet la listixaar mu listixaaral la lépp loo soxla ci wàllu ñaan dégg ngeen leeral yi indi na leeral yépp yoo xamante ni tey jii képp ku ko soxla boo ko woowee incha allah boo jëflanteeg Serigne Abdou Lahad Gaye xam ne jëflante nga ak koo xamante ni macha allah xam-xam bi dafa màcc lool. Serigne bi jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax di jaajëfal toute l'équipe de Bantamba TV mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox dig daje incha allah beneen yoon bu neexee rabbi samaawaati wal ard kooru jàmm ak salaam yal nañu yàlla nangul ci barkent yàlla Muhammad asalaamaaleykum wa rahmatullah jaa ngeen jëf.